وبمحمد رسول الله عليه خير صلوات الله ثم عليهم ليهديمانا خطاب الإسلام والإحسان بحرمة الصديق والفاروق يدلي بالإخلاص والتوفيق xuus wala ngay wax kenn njëriñam làmboo da ngay wax doomu aadama bi jëmmi màggal gi ci boppam moom mooy lan ak lu ko sabab ndax Cheikh Moussa Ka day wax naan lu waay amul pas-pas ba doo ca bokk te kuy ñëwit te fasoo wëñ moom mbos ba jagadi mu ne it lu waay fonkul ba lu waay réere baatin ba du fonk saayir sax kon nag dafay mel ni fexe gindi jaamu yàlla yi ci ñu xam jëmi màggal ak lu ko sabab day jiitu ñu soog a xemmeem loo jaamu yàlla yi màggal ak wax leen nan lañ koy defee tey nag ñu fas yéenee traité benn thème muy waxtaanee cause màggal Touba waaye nag mënuñoo dugg ci cause màggal Touba te waxtaanee wuñu jëmmi mouridisme maanaam ci cadre l'islam kon tey jëwriñ mu mel ni tomb bi cause màggal Touba la waaye nag maa ngi koy junj ne mënee suta dugg ci cause yi te waxtaanee wuñu jëmmi mouridisme maanaam lan mooy ak murid ba jaamu yàlla yi xam li Sëriñ Touba ñëw indi lu mu doon pour bu ko defee nit ñi gindiku ba xam maanaam kon lan moo sabab sëñ bi ñu bëggoon koo jàpp génnee ko wala ñu jàpp ko génnee ko exiler ko ba bés boobu nga xamante ne moom mooy bés bi ñu ko naroon a exiler mu jël ko def ko muy célébration wu màggal Touba kon nag njëkk loolu mouridisme ci cadre islam jëwriñ lañ bëggoon nga indi ñu ci ay leeral bismillahi rahmaani rahim yaya mouridisme baatu nasaraan la ay na muridullah muridullah lu may ana ki na mu dem ci yàlla boo koy firi ci tubaab le mouride mooy quelqu'un qui a la volonté wala ñu ne l'aspirant ki nga xamante ni moo namm dem ci yàlla kooku la ñuy tuddee mouride donc boo koy xool tey jii buñ ko doon traduire dans la langue universelle mën nañ ne c'est un étudiant kuy sàkku wala ñu ne taalibe la taalibe mi ngi bàyyeekoo ci baatu arab bi ñu tuddee talabu mooy kuy sàkku donc murit mooy ki nga xamante ne day sàkku lan lay sàkku xam ku mu bëgg a xam boroomam murit mooy koo xamante ni day sàkku lu muy sàkku mooy àgg ci boroomam donc moo tax ñu tuddee ko yoonu murit donc murit c'est l'aspirant mais yoon bi nga xamante ni nag ci lañ ko war a jaarale yoon boobu yàlla mi ngi ko tegtale ci alxuraan muy siraatal mustaqim loolu mooy indi tey jii booy julli boo àggee ba ci ihdina siraatal mustaqim nga ne yàlla won ma yoon bi jëm si ci yow mu mel ni yàlla bu nangu sa ñaan da lay boole kenn ci ay yónnentam mu wommat la jaarale la ci yoonu murit àggale la ci yàlla donc rapport yóbbu tur bi ak l'islam maanaam l'islam tool la mën nañ ko joxe misaal ci tool boo xamante ni foofu la ñuy liggéeyalee yàlla foofu la ñuy jaamoo yàlla parce que jaamu yàlla dafa ne xam leen ma doog maa jaamu bi au sous-entend liggéey parce que ko am sa sagg da nga koy jaamu ko am sa borom da nga koy jaamu donc jaamu bi mooy liggéeyal ko léegi yàlla li tax mu ne balaa ngeen may liggéeyal wala ngeen may jaamu xam leen ma ba noppi mooy xam li yàlla bëgg donc loolu mooy loolu mooy teg islam comme tool boo xamante ni fa la yàlla di embaucher góoru yàlla yi nga xamante ni ñoo fa accéder léegi nag yoon bi lay yóbbu ci tool boobu nag mën nañ ko tuddee yoonu murit waaw wala ñu tuddee ko siraatal mustaqim wala ñu tuddee ko al shariatu wala ñu tuddee ko al tarixatu yooyu yëpp ay yoon lay tegtale nga xamante ni fan la lay yóbbu ci tool boobu la ñuy tuddee islam mooy xaqiiqa mooy dëgg la sincérité tu vois maanaam liggéeyal yàlla dafa xaw a complexé jaamu yàlla dafa xaw a complexé moo tax saa su nekk gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci rañaan bi
ba mu demee ba ci Sidratul Muntaha après fa bàyyi Jibril continuer yoonam yàlla bañ mu wéet mu koy def muy dégg baatu Aboubacar Sadiq mu yaakaar ne Aboubacar dafa nekk ba mu waajee yàlla dana ko fii mindeef mosu fi teg tànkam mais du Aboubacar moo doon wax mais maxaama saadixin gi moo doon wax muy la sincérité moo doon waxee ci làmmiñu Aboubacar ci làmmiñu Aboubacar est-ce que yaa ngi kon fii mën nañu am nit ku nekk mën nañu am façon xam-xam bu nekk mais ce qui est très rare mooy nit ku sincère nit ku dëggu moo tax Sëñ Tuubaa dolli ci murid saadix murid saadix mooy murid bi nga xamante ni dëggal na léegi kan mooy murid bi nga xamante ni dëggal na mooy murid bi nga xamante ni joxe na boppam jaaraleel nañ ko fi nga xamante ni foofu lañ ko war a jaarale ba àggale ko ci boroomam ba mu wëlbatiku nag di liggéey ci toolu boroomam kooku mooy saadixin gi dëgg la te alxuraan sax noonu la ko tënkee ndax dana ñi gëm yàlla gëm yonent bi te duñu sikki sàkk ba noppi yëkkati seen bakkan ak seen alal joxe ko mu ne ñooñu ñooy saadix yi ñooñu ñooy saadix yi léegi nag liggéey bi mi ngi noonu léegi bu ko defee xamu nit ki mënta doon murit te nekkul jullit dëgg la te nit ki pour mu nekk jullit il faut que mu tudd baatu seede yi ashhadu an la ilaha illa allah ashhadu anna muhammadan rasulullah gëm yonent yi gëm téere yi gëm bis penc gëm ndogal yi loolu mooy base bi islam bi mooy da nga julli waxtu juróom woor weeru koor natta asaka dem màkk boo ko mënee al ihsan nag mooy nga sellal mooy wala bokk ñu ne mooy nga rafetal ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee dane al ihsan an taxbudullaaha ka annaka taraa fa in lam takun taraa innahu yaraaka jaamul yàlla ba mel ni yaa ngi koy gis boo ko gisul jàppal ni moom yàlla mi ngi lay gis te man d'islam jàngale bi dama koy tënk ci ñeenti tomb gëm mooy bunt bi jub moo ci topp mooy ñoo sharia jikko yu rafet moom la yàlla taggee woon yonent bi ba pare sellal jaamu yàlla jëntul ñeenti tomb yooyu gëm jub jikko yu rafet ba pare sellal sellal bi nag mooy waral nit ki di jaamu yàlla ba pare dem di jaayante wala di jéem a xam ndax li muy jaamu yàlla nangu la ko am déet ndaxte xam nga tey jii bu ñu waxee sellal cela veut dire que ne war nañu xam lan mooy selladi lan mooy lu selladi léegi nag sellal ñu nekk lu nga xamante ni xam nga tubaab sax dafay wax un saint waaw la sainteté ce qui est saint mooy ce qui est pur loo xamante ni raxul dara dëgg la comprendre léegi au-delà de cela sainteté dafay divisé wu à des dimension physique am dimension mentale am dimension spirituelle am dimension divine dëgg la comprendre quand on parle de la sainteté aux dimensions environnementales on dit que un environnement sain cela veut dire que un environnement bi nga xamante ni c'est pur il y a pas de gaz toxique environnement bu set la là-bas on parle de l'hygiène de vie tu vois nga xamante ni dëkkuwaay bi environnement bi les images tu vois boo xoolee ñëpp ñu koy traité mooy ñu ñuy tuddee les écologies tu vois écologie léegi yow boo ñëwee jël aussi dans le domaine physique quand on parle d'un corps sain cela veut dire que un corps bi nga xamante ni il est en bonne santé dëgg la donc te santé physique mi ngi dépendre ci santé environnementale santé environnementale boobu parce que li ngay lekk li ngay naan li ngay nooyi yëpp dafay dépendre dafay répercuter ci sa état de santé. tax ñu ne le milieu détermine l'individu. très bien léegi bu fekkee ne environnement bi ngay dund wala li ngay consommer wala li ngay nooyi wala li ngay lekk baaxul. munoo fexe ba am. wér-gu-yaram bu baax. am wér-gu-yaram bu baax. xam nga léegi nag santé physique boobu dañuy ñëwee ci dimension physique foofu dañuy indi santé. te santé il y a des règles. et des lois sanitaires. dëgg la. te tey jii. bu fekkee ni tey jii environnement bi dafa impur.
foofu dañuy woowi les environnementalistes. les environnementalistes. waaw ma ñi nga xam ñooy saytu jaww ji. xam nga di mesurer gaz carbone yeeg. tu vois kii sphère yeeg couche d'ozone beeg. maanaam lépp li nga xamante ni mooy gaañ univers bi parce que univers bi jëmm la comme ñun. dëgg la. tu vois da nga dee temps yi catastrophe naturelle yi am. dëgg la c'est dû à les produits toxiques. yi nga xamante ni mais gaz kii yi nga xamante ni les grands pays des grands industriels. ñoom ñoo koy produire. dëgg la est-ce que yaa ngi dégg wax ji. kooku benn faculté la. boo xamante ni am nañu ko xam. ñu docteuru loolu. si parce que ñoom bu ñu bëggee saytu barab sax dañuy indi ay appareils radioactifs. très bien su ko defee bu ñu ko sampee dañuy xam fii lan moo fi pollué wu ak yooyu. ak lan moo fi xam ne ci côté environnemental. état de pollution bi fu mu toll. loolu benn domaine la. à part le domaine de la science nga ñëw ci domaine physique. tey jii boo bëggee xam sa état de santé fu mu toll. mais foo nga am docteur. dëgg la. nga dem hôpital. foo nga am docteur. te raison médicale. daf lay pousser sax. yow pour ngay dem di def consultation wala ngay def bilan. soit chaque 3 mois wala chaque 6 mois wala chaque année. dëgg la est-ce que comprends pour mën a xam sa état de santé. maa ngi lay expliquer yoonu murit ah. dëgg la maa ngi ci ligne ba tey xam nga léegi. foofu docteur bi nga xamante ni moom mooy saytu sa wàllu physique. kooku boo demee ci moom. da ngay jébbalu ci moom. dëgg la xam nga dañu yaakaar ne jébbalu ci côté sëriñ rek la am. dëgg la. mais nit ki boo demoon hôpital tey war a dara dal la. nga bëgg ko la faj. ak da ngay dem hôpital. te boo demee hôpital doo dugg rek koo gis mu am sol blouse bu weex rek nga jox ko sa bopp. déedéet. comprendre nga. il faut que nga dem ñu ne la. sa corps physique. lan moo ciy metti su ko defee boo waxee lu lay metti ñu xool ban département lañ lay. dëgg la lañ lay orienté. comprendre nga am ñii dañuy spécialisé wu ci bët. ñii spécialisé wu ci nopp. les neurologues. ñii spécialisé wu ci bëñ. ñii spécialisé wu ci der. dermatologue ñii spécialisé wu ci affaire yax. ñii tu vois. waaw effectivement. donc yooyu yëpp ay tegtal la. dëgg comprendre nga. ça c'est que loolu mooy concerner la santé physique. mais am naa suñu papier la santé mentale. mais foofu am na yeneen xeetu docteurs yoo xamante ni dañu dee docteur physique mais ñoom la ñuy woowee les psychologues. les psychologues. tu vois. ñoom ñoo lay. les perturbations. la ñi am dépression. ñi nga xamante ni ñoom ñoo am des pensées yoo xamante ni c'est des pensées négatives. tu vois nga xamante ni ils n'arrivent pas à comprendre. tu vois pourquoi ils sont nerveux. pourquoi ils sont dépressifs lan moo tax. ñuy mer fi ñu toll. lan moo tax ñuy amuñu satisfaction. duñu bëgg. lan moo tax comprendre ci ñooñu. am na problème yoo xam c'est des problèmes mentaux. loolu psychologue bi loolu psychologue bi moo koy traité te yooyu yëpp l'islam daf ko indi. tu vois. léegi nag des na. léegi problème mental foofu. il faut que tamit ñu xam. xel. yan xeetu feebar ñoom ñoo koy animé. ce qui rend la mentalité impure. mooy ce qu'on appelle le scepticisme mooy ñaaw njort. ñaaw njort bokk na ci feebaru xel yi. dëgg la. ñàkk wóolu kenn. tubaab bi di ko tuddee le scepticisme wala ñu ne le doute. maladie de la doute sikk sàkk. xam nga loolu bëri na philosophie yoo xamante ni. feebar boobu moo leen dal. ak sax parce que philosophie la majeure partie dañuy ne ñoom. du ñu gëm fii ak gisuñu. te yàlla buur la boo xamante ni kenn du ko imposer. déedéet da nga koy nangul ba pare mu won la. dëgg la mais boo ko waxee balaa ma lay nangul foofu nga won ma ba pare. boobu dafa mel ni da ngay imposer sa borom. ak sax est-ce que dëppoowul ak yarax teggin. absolument. yaa ngi dégg wax ji. kooku mooy dimension mentale bi. léegi am na di Muhammadin rasulillahi alayhi xayru salawatullahi summa alayhim li hatimana xatab al islam wal ihsana bi hurmati siddiqi wal faruqi يدلي بالإخلاص والتوفيق